5 minutes rek salaamaaleykum 5 minutes rek ñu def ko bu gaaw génn dem balaa affaire yu sérieux yi commencé quoi 5 minutes rek balaa affaire yu sérieux yi commencé waaw borom micro trottoir bi laay waxal esa yow ba kàttanu réew fajar gi quoi dafa teel fii gis nga dafa teel àll bi yëpp a ngi mbuuwe ay ja voilà borom micro trottoir bi gis on n'a pas le temps gaa yi jël àll gi nu mu mel gaa yi jël dafa teel ba pare àll gi mboowe gaa yi jël on n'a pas le temps borom micro trottoir bi gis nga ñun suñuy trottoir xam nga yow da nga doon def micro trottoir xoolal ñun suñuy trottoir gis nga trottoir yi xaaral ma walla trottoir yi voilà dama lay won trottoir bi voilà gis nga ñun suñuy trottoir voilà ñun suñu tali borom micro trottoir bi man de démb laa si soog a jot démb laa doon waxtaan ak sama sister mu ne ma am na benn dof bu demoon dëkkam waaw bu demoon dëkkam xam nga dugg si biir garage bi xaw ma marché la nekk si pënd bi nee na day micro trottoir ñu mu doon laaj ñoom ñëpp nag xamuñu dara waaw xamuñu tus di laajte ba pare di leen wax nag ba pare di diingal ma ne ko yow say yëf matul xoolal ñun suñuy trottoir gis nga ñun suñuy micro yii la ñuy laaj xaaral ma laajal la ko saa waa ji abo yow ak sa 16 loo xam si saa waa ji doon micro trottoir xam ni que loo moom amul micro trottoir xamuñu micro mbedd la woon wala micro biir koñ wala micro marché garage kenn comprendre loolu loo si xam nag loolu si mën a wax saa waay waaw yow trottoir yi de fii danoo dagg ba daggal handicapé yi fii du Sénégal de waaw fii moom trottoir yi déggul ma la wax ak waay gars yi du ñuy daggal bay daggal handicapé yi yaa ngi comprendre xaaral ma wonaat la micro trottoir ngay wax xaaral ma woon la trottoir fii trottoir yi gars yi du ko waajal jël xam nga li leen di woowee trottoir en bon français lii mooy trottoir yaa ngi jël trottoir dama lay woon trottoir ay doon dama lay woon trottoir xoolal I doing good? How was your day? You started, huh? Yeah. They're not open yet. Yeah, you have to, it's one end. You have to get to the side door. There's a little doorbell thing you have to push. Mm-hmm. They'll unlock the door for you. Somebody inside? Yeah, there's a bunch of people in there. Come on, man. I'm coming. Look at trottoir. yaa ngi jël trottoir lii mooy trottoir lii mooy micro trottoir yéen ngeen nekk foofu noonu di dof yaa ngi jël sama waa ji comme boog nag yow sooy wax soo demee ba ngay lijjanti yooyu ngay dem nga lijjanti ko loolu moom mooy micro trottoir yaa ngi dégg comme boog nag man maa ngi dem si affaire yu sérieux yi maa ngi fii taxaw di wax rek nekkate gars yi fii leen ubbi wuñu si kanam. Nous, on est trop occupés pour ces histoires de conneries.